Assalamualaikum sama gars, j'espère que vous allez bien. Cher na leen ci aljuma ji. Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye démb ca conseil des ministres joxor bi na Ousmane Sonko ilimani jëwriñ ñi ne ko waajalal sa bopp te dem def déclaration de politique générale foofu ca assemblée nationale ne gouvernement bi nañu xàccandoo te dóorandoo ci wàllu communication ñu xam lees di wax ak niñ koy waxee sénégalais ba mu leer ci seeni nopp. Fal nañu 81 personnes yu ees yoo xam ne ay poste yu ñooñ président Macky Sall yoroon tuxalal nañ leen fa jox ko ñu mel ne professeur Bamba Diagne Ngouda Mboup ex Ousmane Diagne ay poste yu espèq lu tolloog 81. El Malick Ndiaye daal jàkkaarloog waa transport bi ci waxtaan wu ñu amoon ne leen transport bi ñun ñoo ko mën a suppar ñi joyentiwaat ko ba mu mel ni mu bëgg ni nu bëgg ndax waa Sénégal mën cee jariñu 17 fu ñuy mën a defee visite technique daan ko am yu espèq. ARTP daal ne connexion beeg appel téléphonique wala communication daan ko wàññi lool ba sénégalais yi yëg ko waaw bu ko defee kon nu mu tuddati Serigne Mboup moom daa jàpp ne li ñuy def maanaam di laaj lempo état bi ni ñu koy laajee nii moo nar a nërmeel économie réew mi bu ñu fayul lempo nu ñuy def moom. waaw taw démb bi nag indi na ay gàllankoor ci gox yu mel ne Kaffrine Touba ak yenn diwaan ci Ndakaaru xaw ndox mi taw na démb la jël leen taskatu xibaar yi xëy bind ko ma yeggal leen ko waaw. Amadou Ba boo sàgganut moom moo nar a indi mbiiloo mbaaloo gi gën a mag jamono ji ca APR waaw. Sangomar la muy génnee ca pétrole boo sàgganut Sénégal du mën a jëriñoo lépp dañuy continuer di importer ndax SAR mi fi nekk mënut a raffiner lépp walaay ndeysaan loolu day baax na moom. gën na Tamba musiba naaru laay benn policier la fa benn camion dër mu génn àdduna yàlla na ko yàlla yërëm jumaa mu baax akatul moom